maa ngi tudd El Hadj Ibrahima Sow. Ibrahima xam naa ko bu baax. mbir bi moom lu ma bett la moom. waaw lu ma bett la. fii laa toog ñu woo ma si téléphone lañ ma woo sax Lamine moom woo ne ma Ibrahima dañ kaa jam man toog naa 5 minutes yoo xamante ni nekkuma quoi sama bopp bi xam nga la laay wax maa ngi gis ñoom sala toog fii mais xam nga na laa koy waxee ci la benn gaan jóge fële ñëw ba fii woo Fallou ne ko Ibrahima lañ jam ñun ñëpp ñu ànd daw dem ba foofu mu dem ba gis ko moom ñaaw na trop li mu mel nii ñaaw na trop. waaw man benn yoon laa xool mais mënatuma ko xool sax. nekkee. mais ñu gis ni wax ni jot njëkk naa jotee ak moom bu mu njëkk a gaañ. boo jam mbir moom. est-ce que loolu wax na la ko nan la demee. non man fii laa nekkoon mais damaa dem suñu kër rek ma ñëwaat dégg gars yi di expliquer fee bi am ma ñëw laaj Sala ne ma mi ngi hôpital Abass Ndao ba nii noonu laa si am ba ni mu ñëwee fii mu ñëw gis gaañu bi. loo ko wax lu mu la wax mu ñëwee. non man dama xaarul sax Ibrahima du ma ko laaj yenn question yi dama xaarul du ma ko sax xool. ay classe ngeen. Ibrahima moom sama grand frère la. grande sax laa koy woowee. mais waxu la tey lu tax mu la def ci loo xeexal la jotee ak moom. non même pas. bi yoon si ba mu fi bàyyi di dem lan la wax dara. dana ma lëz te ma sama téléphone maa ngi ñëw ànd ak Lamine Massam fii ñëwaat ni laa si toll ba nii. mais affaire bi bizarre aussi yow mu la xam ne non bett na ma trop. waaw dee bu gaaw sax bu yéeme. yéen kàddu yi seede ni ñu ngi ci moom ci Ibrahima nga xam moom Ibrahima nit ku baax la. alalam du ko boole kenn. li ma mënuma wax si moom lu bari quoi. mais tey ki ko faat yow xam nga ko xam kan la. non xaw ma sax man daal ba ma demee foofu si histoire bi foofu maa ngi dégg maire di expliquer naan ma gang lañ def mafia lañ mais xaw ma sax ki ko faat. bii xaw ma ko. tey looy jàkkaarloo ko looy wax yoon ci mbir mi looy wax yoon. may wax yoon. waaw ñu mën a leeral mbir mi. isaan yi kay na yoon def liggéeyam parce que jamono booy dañuy mandi seen mandi di jam nit ñi di reewantu nekk si dëkk bi def lu leen neex loolu tamit jaaduwul loolu yoon war na def liggéeyam dafa yomb trop avenir nga rey ko pare ñu bàyyi la noonu nga dem noonu loolu day yomb trop day yomb. amoon solo. waaw chaque jour saa yi ma ñëwee maa koy yee kay chaque jour ma ñëw gis néegam tëju ma ko Ibrahima jugal naa yeewu ñëw toog si biir fi la ñuy nekk ba ngoon ma doog a génn dem sama gaal la ñëwaat fi la ñuy yéen presque kay ba guddi. non lu ñaaw def lu ñaaw sax. man Basirou Ndiaye laa tudd moom ni ma yëgee mbir bi bon xale bi papaam sama xarit la ñoo bokk nekk Mauritanie di liggéey bon ni ko nit ñi yëgee rek laa ko yëgee muy bërki dem ma toog ba si yàgg ñu woo ma sama jabar moom woo mi ngi Mauritanie ma woo ni ma Ndiaga Mbaye dañu rey doomam Ibrahima Mbaye man Grand Médine laa dëkk bi ma yëgee loolu nag ma def tout pour ñëw xool ci affaire bi nan la demee mais lii état da ci war a jóg rey chaque jour dafa metti dafa bari ay surtout ay xale yu ndaw ay xale 18 ans 20 ans rek ngay dégg yu ñu rey te booy bii ngay gis nii maam moo ko yar maam mi ngi nii ci biir xam nga ne am na lu ko naqari fop mais booy bi dafa nekkoon soutien de famille Ibrahima Mbaye soutien de famille la woon daan jàppale maam di jàppale ay maire yi boo demee ci koñ bi nii ay maire yi màgg dong ñoo naan la Ibrahima Mbaye ñoom dong ñoo fi nekk di jooyaan parce que booy bi noonu la mel. wallahi soutien de famille la bon lii na ci état jóg oui état na ci jóg ñu jéem a xool bon ni ñuy jàppee criminels yi waaye xale bu ndaw nga jël xale boo xam ne amagul 27 ans nga jam ko loolu vraiment dafa naqari neexul wallahi azim. ba nga déggee ci biir mi commencé woon njëkk na ko
xeex ak moom jam ko te ñu demee Dakar ñu pour jekkali ko. non loolu moom tey laa ko yëg fii nii mosoon naa ak moom règlement de compte ba jam ko ci bët bon après à la fin xam naa ni coow xale mu xoolaat ko daal di koy jamaat ci biir xam nga mais lii daal na ci yoon jóg def liggéeyam ñu xool ni ñu jàppee xale bi parce que lii boo ko bàyyee mu tëdd wala ñu def bon ñu nañ ko wër daal nañ ko jàpp daal yoon daal na def liggéeyam loolu daal la ñuy ñaan quoi wasalaam. waaw man maa ngi tudd Cheikh di xaritu nijaayam bi nekk États-Unis Xaadim tey gii sax moom moo gën a tax liggéeyuma nelaw ma non mbir mi nu ma ko yëgee mooy man ravin laa nekk damay liggéey ba ma yeewoo ay 22 heures parce que jour boobu dama naaje yeewoo léegi ba ma ñëwee après ñu ma toog sama kër mère fàccu bu moom fa toogee sama kër mère fàccu bu jékki-jékki gis jal ba kii ni tantam bi sala daw dugg si biir kër gi ba mu duggee si biir kër gi mu naan Ibrahima lañ rey Ibrahima lañ rey noonu laa si toll après ma ñëw xool ko muy Ibrahima ma génnaat dem waaw. non Ibrahima moom sérieusement parler man mii wax dëgg yàlla xamee moo ko dara lu dul baax laa xamee ak toog seen buntu kër man de loolu laa xamee woon parce que kër gi li ma fiy toog bëri na trop sax waaye loolu laa xamee. ki ko jot a jam nii non booy bi moom booy bi ràññeewu ma ko daal sérieusement parler ràññeewu ma ko nag bu baax waaw. waaw nijaay ji wax na ma ko waaw jamono na ko si peru bët. nës-nësal non nës-nësal amu si de parce que police ñu ngi siy def seen liggéey bu baax a baax sérieusement waa police Guédiawaye moom ñu ngi siy def seen liggéey bu baax ak central ak fépp ñu ngi siy def seen liggéey. mais lii suñ deen sécurité la maanaam insécurité ñàkkum kaaraange nga xam ne am na ci gox bi. non gox bi man xam nga daanaka lu ma fi nekk bëriwul tey gi ñàkk kaaraange bi parce que man lu si bëri xaw ma ko parce que koo xam ne guddi lay liggéey man guddi yi rek laay liggéey. su ma yeewaatee daanaka añ naa demaat naa liggéeyi looloo tax waaw. non yoon dina si def liggéeyam yoon kay dina si def liggéeyam bu baax a baax waaw parce que tamit booy bi xale la woon boo xam ne xale bu nekkoon si yoon la sérieusement parler xale bu yaru xale bu baax xale boo xam ne xale bu ñu joxoon cër la ñun ñëpp kafre foo ko gis ba ñi nga daan njëkk a gis wax dëgg yàlla waaw. non moroomu xale yi nga xam ne yi def na ko sudul noonu loolu moom après moom dañ koy bàyyi ak liggéeyu police rek xëy na police dina si def lu mu si war a def loolu la rek waaw. salaamaaleykum gars yi bëgg naa leen bu baax a baax waaw tey moom dañoo am naka rek tiis quoi bilaay suñu gaan bu baax moom moo génn àdduna quoi bilaay ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom ma ko yërmande jébal ko suñu borom si bàkki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bu ma ko yëgee moom métti na ma trop bu baax a baax métti na ma trop bilaay jaamu pexeem quoi yàlla ak ndogalam loolu nga sant yàlla rek waaw. non boobu noonu moom xamante wuñu maam moom ku gaañu nii sama xarit la quoi te yàgg nañ mooy loolu lu baax rek laa xamee mooy loolu maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom su ko yërmande ko mooy loolu jébal ko ay baaxaaram bàkk Nabi Musaa waxa waaw booba léegi nag kenn gisu ko mais ñun si tànk bi nag ñu ngi koy wër policiers yi ñu ngi def li lu leen war ñoom ñu ngi koy def mooy loolu noonu dañ bàyyi lépp si loxoy police rek mooy loolu ñoom dinañ ko gérer waaw mooy loolu moom amul lu ma si wax waa bilaay. waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah man Daouda waaw non sant yàlla rek ñu ngi njëkkee parce que suñu borom moom lu mu def rek lu ne daa gën waaw mais baax rek lañ ko xamee parce que ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk koñ bi
xamee wuñ ko lu baax te lu mu yor mën na ko jox doomu aadama yi toog waaw. mais métti na trop nag waaw métti na trop parce que sama mag la sama xarit la métti na trop waaw bett na ma trop moom wax dëgg fa na yàlla parce que man mi maa moom ñoo tàggale ko mais ba ñuy tàggale ko boobu man mi damaa waroon a jouer ji fii damaa ñëw rek ñu wax ma lool si saa si waaw mu doon loo xamante ni bett na ma trop mais tamit yàlla moo programmé noonu rek waaw ñu delloo lépp si loxo yàlla rek. waaw loolu tamit si la waaw ñu gën a góorgóorlu rek parce que waaw ñi fi nekk tamit ay jàmbaar lan quoi c'est que jeunesse bi population bi comprendre nga waaw ñoom ñoo xaw a doy waar rek mais ñi fi nekk tamit ñu ngi liggéey dañuy gën a góorgóorlu rek waaw parce que yàlla baax na quoi léppay baax incha allah.